lii du frigo bar baat. waaw lii lu mu doon. du frigo bar de. lii lan la. non du frigo bar lu ndaw la. frigo bar yéenay tolloo mais frigo la rek. te lii moo la sut. waaw mais frigo la rek. mais gars sax ma daal Mouhamed sikki mi lu tax mu may sikkal bis bu ne rek. wax ko la Aïda Mbodj waxoon Abdoulaye Daouda Diallo. mën na maa xamul loo ma bañee rek. loo ma yàqale. wax ko la Aïda Mbodj waxoon Abdoulaye Daouda Diallo rek. doo di ma si lii kay day seddal soo day frigo rek frigo. baar yi tamit dañuy am yu mel nii. nay leer nag boisson sucré lañ ciy def. waaw sucré. ci kenn def jarum lambay. ak dimbali leen ma waay dimbali leen ma. express bi njëkk. waaw. yaa ci dóoral express yi mooy ci leen loo indi yow. loo indi yow. li ma indi mooy mbuur. dafa am benn agresseur. bàyyil mbuur génnal mbuur. mbuur kay sa dëkk boobu. wax la fa ne yëpp kenn mënu ko wax. mbuur dafa am benn agresseur bu par kar benn xale bu jigéen teg ko paaka nangu saagam nangu 50 000 am. benn taximan foofu fii moom tey di nga tàccu taximan yi mbuur yi. benn taximan gis action bi mu xam ne su demee àtte te mu indi coow taximan bi daw mel koy romb rek agresseur bi arrêté ko rek dugg ci biir. daal di taximan bi daw fi ñuy jaw nag da ngay romb police. taximan bi daw rek dugg ci biir police. livraison à domicile. dafa daw rek libéré ko policier yi. waaye tàccul ma police taximan bi waaye. waaw taximan bi dafa daw rek dugg jubali directement police dugg ci police ci biir police bi gaare jox gaa yi policiers yi. est-ce que. bu rafet la def parce que dafa gis action bi ni mu demee mu joué loolu. ñëw taxaw waaji. waaw dafa ñëw rek mel ni ku romb waaji arrêté ko mu dugal ko rek jubali yoonu police. dugal ko ci biir police ba soriwul foofu. l'agresseur livré à domicile. waaw à domicile. waaw. est-ce que te agresseur bi xam nga fuy domicile am. waaw police. waaw. léegi wuy ma. waaw am na mbir mu xew Gabon ban yaakaar naa am nga ci dara. waaw am naa ci dara. parce que loolu auditeurs yi yàkkamte nañ ko. balaa ñuy dem Gabon. waaw. dafa am ku suñu benn xarit tudd Malick Thiam. jabaram dafa jël jànqam. mi ngi dëkk cité kër góor gi yóbbu ko ne ko demal nga jëndi fruit. déposé ko ci marchand de fruit bi. génn dem. génn daal di dem dox yeneen soxla. waaw mu jënd fruit yéegaat ci kër gi. waaw. jànq ba 3 démb ba léegi kenn gisu ko. dafa réer ci biir cité kër góor gi. ñaata la ko joxoon. lu mu ko joxoon ay 4000 yooyu rek pour mu jënd ay fruits yooyu rek. ñaata fan la fa def. jànq bi. xaw ma ñaata fan la def ci kër gi de. mais daal jànq bi réer na. ma nga sol bu weex son jean bu bleu. gardien yi nag cité góor gi neen gisoon nañ ko daal muy dox foofu di laajtewaat kër gi. kon dafa réer. mais mooy tul nag séeréer la. xam nga kër yi cité kër mais xam nga séeréer. du am fonctionnalité wu repérage. c'est vrai kon dafa réer séeréer day am fonction séeréer mënul repérage bu dee Haalpulaar même bu jógee Fuuta day mën a doxaat dem ba Fuuta mais séeréer. repérage mënu ci dara. dañoo gaaw a réer. ndax dañoo gaaw a réer. séeréer dafa gaaw a réer seen tur réer a ngi ci. wax nga dëgg. réer seen tur réer a ngi ci. waaw c'est le mot de la même famille de réer. séeréer. xanaa kon moo tax tukkuleur yi xees. xanaa kon moo tax tukkuleur yi xees. tukkuleur. waaw dañuy xees. waaw tukkuleur. wuyu ma. waaw léeg-léeg ci kër góor gi nag kër yi dañoo nuroo. waaw. te comme ñi fa yàgg sax ñoo fay réer. waaw rawatina ñi nga xam ne ay gan lañ fa. waaw dañoo nuroo torop sax. dëgg la mais Touba tam kër yi dañoo nuroo de. Touba mu ay 30 ñu sonal. ay bayal ak 30. jànq bi daal li ma koy xelal. su fekkee jënd na fruit yi na ci tàmbali li di ñam reer na ci sax xam naa. de sooyee na ci ndékki. te su dégloo lii na ñëw fii ci rajo bi ñu yóbbu. ko fu mu ne. en attendant nay lekk yow ku nekk ci kër góor gi mënut a xam fa mu dëkk nu muy ñëwee ci rajo bi. waaw mën na laajte rek ku ko for na ko indi. fii waaw. kon baax ku ko for na ko indi. la xew Gabon. démb la fa xewoon. a ci yeggale. waaw démb la fa xew benn waayu sénégalais boo xam ni. benn sénégalais boo xam ne dañ koo fekk fañ ko fekk ray ko. assassiné ko boom ko. waaw sénégalais fa nekkoon nag bi affaire bi doog am na ay mbokku sénégalais yoo xam dañoo toog benn moment gisuñu ko ñu dugg këram ñu waa ji daawlu génn néegam lay nekk ak butigam jaaykatu ginaar ak ay jën ak yooyu lay jaay. léegi bi ñu duggee fëgg gisuñu ko ñu daaji bunt bi dugg fekk gisuñu ko ñu gis ay deret ci biir boutique beeg yooyu ñu seet gisuñu ko am benn waay buy gis catu yére bi ci biir frigo bi. catu yére bi di lang quoi. ndax gars yi dañ ko rey génne jën yeeg ak ginaar yi dugal ko ci biir frigo yi tagaat jën yeeg ginaar yi ci kawam tëj ko biñ koy tëj nag catu yére bi da doon feeñ. ci la benn waay ubbi ñu génn yëkkati affaire yi gis ko ci biir. complémentaire ñaar. waaw. man ma complet ci ñaar bala ñu koy déglu. nee nañu waa ji Amadou Ba la tudd. Amadou Ba waaw wax nañ ko. nee nañu it ay sacrifice la pour Coupe d'Afrique bi nee nañu nag laa wax. ca Gabon waaw xam nga lu la wóorul moom mais info yi ñu lay soufflé.
pour mën compléter li baan indi. nee nañu waa ji Amadou Ba la tudd. nee nañu it ñu ko def ay sacrifice lañu ay sacrifice moo leen tax a jóg. ca Coupe d'Afrique bi ca Gabon. fa la yëfee xewe. Mouhamed del wax ci micro bi direction bi. xam ci ligne de mire bi dégg nga. d'accord kon ñu dem Gabon te ñëw. Gabon laa nekk dëkk bu tudd Franceville. tey moom dañoo yeew fii si Franceville am loo xamante ni daf ñu nakari ak daf ñu metti ba si kanamu yàlla suñu benn doomu sénégalais la ñu fi rey fii si Franceville kooku noonu Amadou Ba la tudd bu dëkk Matam gars yi dañ ko rey bu metti parce que sànq bu ñu dégg information yi ñun ñëpp dañoo bàyyi li ñu doon def ñu doon liggéey dem si magasin bi fekk ñu gis foofu deret yu bëri ñu contacter gendarmerie balaa gendarmerie di ñëw ñun nag ñuy xool exactement corps bi ban côté la nekk léegi nag yàlla def ñu gis côté congélateur bi benn bu yére bi dafa génn quoi léegi nag foofu la suñu benn waaye ubbi frigo bi rek fekk frigo bi moom foofu lay def jënam yi ak poulet yi léegi nag bu ñu dindee jën yi ak poulet yi wallahi foofu la ñuy fekk corps bi fekk gars yi dañ ko dóor ci bopp bi dañ ko dóoru benn kii bu metti sax lu xaw a diis parce que bopp bi bu ñu ko gisee dafa tojoon toj yu metti maa ngi woon dégg nag ci information yi gars yi di naan dañ ko rendi gars yi di naan dañ ko jam maa ngi woon dégg ci information certaines informations yi site ak ou bien télé yi nekk Sénégal mais gars yi reyuñu ko jamuñu ko gars yi dañ ko dóor benn kii bu diis quoi ci bopp bi parce que bopp bi kese moo tojoon après gars yi dugal ko ci frigo bi après teg ci poisson yi ak poulet yi gars yi foofu noonu lañ ko fekkee ci biir boutique am bi léegi nag dañoo bëggoon jël ay photo fekkee nag sécurité yi ñëw tere ñu pour ñu def photo après foofu lañu sécurité yi naan fii ñu génnee ko ñu jël chef sécurité bi dafa ne ñu jël congélateur bi ak amoon na foofu yeneen bagage yoo xamante ne dafa tàkkoon deret dafa ne dañoo ne ñu jël ko ñu dem làkk ko loolu la ñuy wax pour affaire bi bañ a leer quoi en fait pour affaire bi bañ a leer léegi nag loolu moo tax amoon naa numéro inspecteur Ndoye Bane ma bëgg kaa information boobu noonu comme ça mu mun kaa jottali ñoom Sénégal ñu xam nga affaire bi noonu la demee mais affaire bi nag métti nañu bu baax a baax vraiment métti nañu fu métti yem ñun nag li ñuy ñaan mooy ici moom franchement autorité yi ñu ngi si bu baax a baax côté ambassadeur bi ak colonie Sénégal bu nekkee fi ñu ngi koy toppatoo bu baax a baax. ñun nag Sénégal yi wax dëgg yàlla sonn nañ à tout moment boo xam ne ni affaire bi dañ ñu dal deful même un mois boo xam ne benn mbokk waa Madina Gounass moom lañ rey fee ci Libreville kii nii Franceville la xewee moom waa Matam la. Amadou Ba la tudd buñ ko gën a xamee nag Balissé lañ ko wooyee boo xam ne waa réew mi Balissé lañ ko wooyee amuñu fu ñu lay jooyee amuñu boo xam ne fan lañ mun a wax affaire bi li muy demee wax dëgg yàlla moom Ndoye Bane mais tey bii nag affaire bi moo ñu dal fii nii bépp sénégalais bu nekk ci biir Gabon affaire bi daf ko métti boo xam ne ni muñ ko jooy fenn fii rek lañ ko mun a waxee. 9h tegal 4 minutes triste na lool waaye nag banditisme wala du xaw ma nu ma ko mën a tuddee daal. waaw metti na lool. man day masawu njaboot gi mu bàyyi fii. demoon di daani dooleem. gis nga metti na trop. di daan doole pour dundal sax njaboot. xam nga déggoo ko ci lu bon neewoo dafa sàcc ñu rey ko. neewoo dafa violé ñu tëj ko. neewoo dañ ko jàpp ci njaayam dorog mais ci boutique am lañ ko fekk faat ko. metti na trop. bakkan nag comme lu ñuy wax rek war a dàll la fu mu war a daggee rek lay daggee. dëgg la nañuy ñaan rek tout le temps muy daggee fu rafet. amiin masaw ak njabootam. fi la yàlla tuddoon ne fi lay mbiram yam na fa te nag bépp doomu Sénégal bu nekk ci réew doon fa doxandéem. del jëli matuwaay. gis nga Boubacar bala ngay xam ne looloo am solo ñu baal ma ci kàddu gi naar yi fii. par communauté c'est-à-dire marocains yi koo ci laal xam ne benn bopp lañu. tunisiens yi même chose. bu jaxee ba jax ñoom ñëpp tey koo ci laal xam ne benn bopp lañ te lu xew foofu moo xew ci yeneen réew yi na sénégalais di def loolu. di booloo fu ñu mën di dem di booloo. ñoom bàkke nañ leen. sénégalais yi dañuy dem. dañuy dem di xuloo de ku nekk nañuy booloo. dañuy dem di xuloo de seen biir. nañuy booloo. nañuy dem bokk daayira waay. dañuy bokk daayira waay surtout ku ci tane morom ma.
bub su moo tane ñii day beru fële la gaa yi di xewle daayira ya duñ dem ca tuur ya duñu dem te soo amee problème bëgg nit ñi ñëw donc boolew boobu dong bi Mouhamed wax rek moo leen ci mën a génne boolo di xàccundoo di dóorandoo suñu booloo kenn du leen ñeme mais suñu xàjjaloo rek ku nekk beru fee di nëbbu soo waree dem Sénégal da ngay nëbbutu soo jëndee oto da ngay nëbbutu su soxna su amee doom da ngay nëbbutu soo amee lu baax da ngay nëbbutu loolu soo nëbbutoo gaa yi duñ la xam tamit du noonu la demee ci Gabon mais dañuy wax dans la de manière générale mais daal masaw bu baax a baax njaboot gi ñu fi bàyyi rek voilà c'est ça bu ci topp yëgal ma xool Vincent voilà bii waaw Mohamed Abi Silla moo ñu ko yónnee Ndar benn maire la boo xamante ne ji moom it xam naa sax sa séeréer la ndax maa ngi dégg ci wax ji mu naan maa ngi nuyu sama gàmm Boubacar donc xam naa kon soit séeréer la wala muy sa gàmm rek non séeréer la voilà mi ngi noonu mais ni ma ko mën a waxee daal nee na moom li ko metti mooy dafa am doom bu góor doom bi tukki ñëw takk jabar ji xàjjale ko doom ji muy lu muy dund lu metti xam nga nu ñuy def dañ ko déglu dama nekk ak sama njaboot nag sonn na si ñoom ba yàlla dogal ñu génn bitim réew fukki at ñu nekk du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg fu ñu amee problème am naa problème yàlla dogal bi ñuy daati ñëw bi kenn kii ñëw dafa ànd ak jigéenam xamalatuma ko dara daana ma yónneetuma xamaluma ko dara ba yàlla dogal mu ñëw keroog bu mu ñëwee am na fi weer neewaguma asalaamaaleykum yaay ba mu ñëwee indi sari caam ñaka neex la ko jox néega sama tànk du fa dugg ba mu demee yónnee na ma xaalis ni ma naa ko tax ba xal néeg te ba xal naa ko néeg boo xam ne ku dikk seetaan ko man nag fa may tëdd bëggoo fa yeew sa xar waaye lu ma naqadeeg lu ma neex yépp maa ngi ànd ak yàlla ànd ak muñ ko te xam ne loo gis ci àdduna luy paase lay doon ma jàppale leen nag am nañu fukki at yàlla bi ci calendrier la ñu demoon am na fukki at ba mu ñëwee neew ma yaay ma sacoona neew ma dara yow mel na daal am na yeneen yu nekk sama digganteeg moom bu waxee man daal xas rek yaa yow de yow ba ma la joxee nangam defaloo ma nangam dafa te joxuma dara li ma joxal ma néeg la ma doon def loolu defaral naa ko nekk léegi nag li ma gën a metti te gën ma metti mooy ni ma moom du ma dóor kuur du ma dóor yat du ma jàmpaaka waaye dana ma yor di ma xoñantal ba ma dee démb daf may xoñantal ba ma xëm hôpital laa xami ko sama ay dëkkandoo ñoo ma yóbbu hôpital ba tey taxawul ni ma yaay na nga fanaane wala na nga yendoo sonn naa ndax doom bu taxawee di xas ma ba naan ko njuréel gi ma jur su doon sama sago ma dagg ka ndax man nga boo dee woon ñu noppalu boobu ndey ja sonn na am te ba léegi maa ngi dund naqar keroog ba sama doom bi jógee Italie ni cëpp ba léegi sama rangoñ ñi ferul ci wax ji ban ji may wax rek léegi nag dama bëgg ngeen ñaanal ma julliti yàlla yi ku ko dégg mu ñaanal ma ci yàlla sama njaboot dellu si waat sama loxo man sama gis-gis dama ne diggante jabar ma ak sama doom bu jigéen bi ma jur sama biir moo def séparé suñu diggante ndax sama doom bu jigéen taxaw na ni ma yaay sa njaboot boo amee ci ñoom lu la neex man la neex te man sama doom jooju dama ko yoraloon xolu yërmande muy sëy ci kanam sonn tor ma di ko jàppale ba mu jekku ma tey dëddale ma ak sama njaboot jëlale naa sax coono bi ñu ma sonal waaye xas yi ñu may xas xale bu tuuti bi xam xas yi dina dem ba sa yaay sa doom moo la waxoon fii lii man sama dund tey dee able moo ma ko gën a ndax sama njaboot ñoo ma ko teg te lépp sama njaboot rek dama sonn ci ñoom depuis calendrier ba léegi fukki ati yàlla ma taw gisuma ko sama doom lu ma am ma sonn réer ci àll bi ndax njaboot sonn bay bëgg a dee maa ngi nii ci loxo yàlla damay ñaan ci julliti yàlla ñu jàppale ma gindi sama njaboot gindi ma ndax man dama sonn naa torop ku ma ci mën a jàppale ngir yàlla du xaalis de soxloo ma xaalis soxloo ma dara ku ma yeddal sama njaboot wax leen dëgg rek te yàlla rek a tax waaw yal na leen fi yàlla bàyyi kàttanal leen may leen gudd fan ak wér bàyyi fi borom kër gi bàyyi fi mbooloo mi juddi ci daraja yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ndoy bàyyi maa ngi nuyu sama gàmmu boobu sant Diallo
débat bi mi ngi ci biir Mouhamed Ndiaye mi ngi ci biir Lissa mi ngi ci biir ñoom ñëpp maa ngi leen di tàllal loxo pour sama njaboot ñu dellu si ci man ndax sonn naa sama doom bu mu jógee état léegi weer la ba léegi sama rongo ñu ferewu te sonn naa trop xas na ma ba ma xëm. est-ce que day na de bu ñoo ngi koy masawu bu baax a baax gàmmu googu de. ñoo ngi koy masawu bu baax loolu. man yërëmuma maire bi nekk ci ki wax. maire bi wax ni yërëmuma ko de. xam nga ku ma yërëm. doom ji. gis nga jooyloo sa yaay ci yile anam. nga jooyloo yaay ci bànneex. d'accord naa mais jooyloo ko ci naqar. bu la jigéen rek dañ la koo jiiñ defoo ko. ndax jigéen. jigéen ak góor ak papa ku mu mën di doon dama ne. ku jooyloo sa yaay. ndax naqar bu la jigéen rek dañ la koo jiiñ defoo ko. est-ce que loolu am na. mais jooyloo bu fekkee am na ku ko mën a wax mu dégg. wala moom mu ñuy dégg na xam ne bu bëggut a torox. na dellu baalu yaayam ak. bégal ko jigéen jaru ko. góor jaru ko. àndandoo jaru ko. ab sëriñ jaru ko. yaay moom benn la. yaay benn la. gis nga bu la sa yaay ëmbee. sama sëriñ bu baax ba daan na ko wax. sa papa ñu baal ma ci kàddu gi bu la sa yaay ëmbee sa baay bu dee du tee nga juddu. mais sa yaay bu la ëmbee buy dee ngay dee. donc kon yaay amuñu fayam. li muy def nii bu dee moo ko def. mu juggu ñaaw lay am. maire bi na muñ rek. voilà su fekkee moo ko def après ñi mel ni moom tey def bu mel nii parce que du moom rek am nañ ci bari ñoo xam ñi ngi déglu film nii tàngal seen xolu yaay lañ fi nekk te gis nga ku fi ba sa yaay ndax jigéen wala nga ba fi sa baay ndax góor wala ndax jigéen foo bala ngaa dee di nga ko réccu waaw. di nga ko gis di nga ko gis parce que sa waay jigéen gu sëy te ndeyam àndu ca tas weesu ca yow góor nga takk jabar te sa yaay àndu ca sëy boobu tas weesu ca yaay du morom baay du morom. loolu moom il faut ñu koy wax gone yi ak ñi nga xam ni mais dëkk bi am na ñoo xam dañuy nëbb seen yaay am ñuy nëbb seen baay am na ñoo xam ne seen yaay ak seen baay ñi ngi ca dëkk ba. rus nañ faa dem wala rus nañoo ànd ak di boobu yóbbu dëkk ba présenté ko seen yaay wala présenté ko seen papa tabaski ba tabaski la ñuy gis seen yaay wala dëj ba dëj. loolu ku koy def loolu moom man ak matadi laa ko jàppee. waaw lu ak fee bari nag ak matadi la quoi. mës ngaa fekkee accouchement. waaw. yow baan mës ngaa fekkee non ak mat laa mës a fekkee fekkee ma moom accouchement mat laa fekkee. mës ngaa fekkee accouchement ci buntu bi rek lay taxaw waaw. bés bu la docteur bi ne yegsil duggal. waaw. nga ne ko non docteur du ma dugg mu ne la da ngay dugg par force waaw waaw. bés boo duggee. bés boo fekkee accouchement. bés booba ngay jàpp sa yaay ilaa yow mi diini. bés booba. bés boo fekkee accouchement. docteur bi ne la taxawal. nga taxaw bu boobaa. ci ngay jàpp jigéen waxuma sax sa yaay. jigéen ci boppam jigéen ci boppam. ngay respecté ci nga koy jàpp ba faw. man falaa ko jàppee ba faw. waaw. gis nga accouchement li muy métti li muy tar. néew ma am na lu ko gën a métti de waaye am na lu ko jege. doom ji juddu. yaay ji war koo yor. ba muy am 3 weer. boor boobu doom munu ko fay ndey. Mohamed li ma la bu wax nelawee nga nelaw bu yeewoo nga yeewu bu jooyee nga jooy bu feebaree nga feebar. boo fekkee accouchement. bés boo ko fekkee. bés boo ko fekkee. jigéen ju la romb. nga jox ko cër. lii laa la wax lu ci topp. bi ci topp. baan duñ doon nga ko fi de. mais baan buñ ko bëggee doxalee nii ba dinañ ci génn. non ñaari moom. wuy ma doxal ko rek. déedéet am da ngaa bëgg a denc bee. waaw bee ci kaw mën na dem ba lënd. ku góor kee ñu violé. waaw non jotuñu ko violé. waaw mais da ngay bàyyi noonu lay jaay information. tu n'as rien de journaliste toi. déet man non je ne suis pas un journaliste. wax nga dëgg ouais je suis un moins animateur. maanaam animateur bu xaw a ndaw. maa ngi xaw a jege mag. mais yu mag yaa ngi nii toog waaye man animateur bu xaw a ndaw laa. quel mot de ça jóge naa minime. maa ngi kade. xëy na ndax fii ak déwén ma dem. junior quoi. man de minime laa ne ba tey. déedéet maa ngi minime ba tey. yow yaa ngi senior yow takk capitaine nga naan bi fan la moom. non xam nga dafa baaxoo. chaque vendredi mu indi reportage du noonu am. dañ ma koo sant ku la ko sant baan. santoo ma ko. non waaw non loolu xam nga ne auditeurs yi ko bëgg. waaw ayca am déet. auditeurs yi la ko sant. merci beaucoup. waaw
ban tey waaw bii damaa coppati. men bàyyil damaa coppati coppati. waxoon naa la ko ci ab reportage bu ma defoon ci wàllum téléphone. téléphone portable. waaw wax naa ma xale wuy jigéen yi nga xam ne dañuy wër célébrité yi naka la ñuy def pour am numéro boobu. naka la ñuy def pour am numéro Ndoye Bane wala Mouhamed Ndiaye wala numéro kilifa yi. pour dóor leen. après ma dem ci jigéen ñi nga xam ne dañuy vérifier seen portable borom kër yi. lan moo leen ci mën a fekk ak mbir ma nu muy demee. ak ku ci mus a jàpp borom këram ak yooyu. mais reportage bu xumb te neex la. a ci ñu déglu ko. déglu leen. yokk ñun naka la ñuy def ba am numéro célébrité yi. am na yoo xam ne dañ ñu koy jaay de am na yoo xam ne dañ ñu koy baaxee am na yoo xam ne dañ ñu koy jaay. yooyu ay ñaata la leen koy jaayee. 5000 am na yoo xam ne mën nañ la koy jaay 15000 am na yoo xam ne nag moom dañ ñu koy may buñ ñu koy jaay dañ ñu koy jox moom gratuitement. ñan ñoo leen koy jaay. waa ay nit rek xam nga nag comme que affaire la ci la moom. tey ji soo ko woowee tey ji lan nga koy wax. boo leen wooree duñ la jël te duñ jël numéro bu ñu xamul. léegi yow da ngay def sa téléphone nga envoyé message comme nga jël téléphone rek daal di envoyé bu ko liiree am na si ñoo xam ne duñ la woo dañuy jël sa numéro jox ko seen benn xarit wala dara ñu wala waaw parce que man dal na ma. ok kon daal yéen kon bala ngeen a wut numéro nit ki da ngeen ñuy dégg ay mbiram. waaw dañuy dégg ay mbiram xam nga am na ñoo xam ne duñ dugg ci ñoom ndax ñooñu leen ni fi doo jàll. lu tax. waaw ne fii doo jàll am na foo xam ne doo jàll foo xam ne doo jàll nag doo fa dugg xam nga ñu day jigéen lañu dañuy wax ne suñu biir man bu ma demee fenn mu neex ma woo sama benn xarit ci ko fii neex na boo fa demee dangay am dara. waaw daaj koy jox numéro bi. daal di koy jox numéro pass ko ci suuf rek. est-ce que mos nga koo jàpp nga ni. maa koy laal ak jàmm. mos nga koo laal. dama koy laal kay dama koy dugg damay xool waaye nag moom da koo jël téléphone def ko ay anglais te man dégguma anglais. yëpp anglais la. c'est en anglais. te man dégguma anglais. moo ko def exprès. ah je sais pas moo ko def te xam ne man dégguma anglais. waaw léegi message yi du doon anglais. waaye man damaa yor sama bigga fay damay bind. looy bind. message yi laay bind ci benn post-it. waaw. bu ma génnee laaj ko ñu dégg anglais. kon moom message yi muy envoyé tey en anglais la. en anglais la. man am naa répétiteur buy ñëw sama kër jàng sama doomi anglais bu ñëw moom ma koy liiral. mosoo la cee liiral tot. mosoo ma cee liiral c'était juste pour te dire je t'aime. en anglais. waaw en anglais. sa jëkkër envoyé ko nit wala ñu envoyé. nit a ko envoyé. waaw ba mu ñëwee noo def nag léegi. waxuma ko dara. lijjanti nga ko. mënu ma ko lijjanti ndax kooku dew fi. kan moo fi nekkul ndaw si. numéro bi du numéro Sénégal. waaw mais sa jëkkër waxoo ko dara. duma ko wax dara ndax amaguma ci preuve yu leer. ok léegi moom mosul wax bu laal sama téléphone. xamul ne maa ngi koy laal. waaw bu ñu ko wooyee téléphone yi moom ci poche am la koy def buy jàpp sax yëpp a ngi ci poche yëpp vibré la benn du ci sonné. waaw benn du ci sonné. buy wuyu moom ci douche ba lay wuyoo man nag léeg-léeg ma taxaw ci buntu douche bi di déglu. may ko ndox. waaw mais li muy wax yëpp anglais la man dégguma anglais. wax naa la lu leer li muy wax xaw ma ko. léegi dinañ laal sa bos. sama bos dese na maa leer waaye loolu xam nga moom téléphone moom kenn mënu cee jàpp nit ndax góor ñi léegi téléphone seen gel yi duñ ci bind seen tur yi ay tur immeuble lañ ci dugg ak ay rue. immeuble waaw. immeuble comme par exemple yow boo dëkkee Faidherbe. waaw yow numéro téléphone bi Faidherbe rek ngay bind. immeuble Faidherbe. doo bind immeuble sax Faidherbe rek ngay bind da ngay ubbi téléphone gis ci Faidherbe da ngay xam kuy Faidherbe. waaw. wala nga gis Tolbiac. waaw wala nga gis kii Sandaga. waaw da ngay xam kan la. wala pont. boo wootee ay jigéen ngay jot. wala pont Patte d'Oie. waaw loolu c'est juste pour joxe adresse bi. rond-point ngeen. góor ñi daal yoon nañu seen i feem yoo xam ne li ñu bëgg a def moom benn jigéen mënu koo xam. waaw mos naa ko jàpp kay dafa dem di sangu ji mu bàyyi fa portable am mu sonné comme dama naa uyu portable am ma jël uyu mu nekk ku jigéen mais bi ma uyoo noonu moom waxul dara après mu raccroché man ma jël sama portable man jël numéro ku jigéen ki woo ko ma ko woowee léegi man ka yow yaa woote woon sànq si portable diw mu ne ma waa man la mu wax ma turam ma ne ko sa lan la mu ne sama copain la ma ne ko sa copain ma xam nga ki ngay waxal mu ne ma ne ko man jabaram laa am nañu ñaari doom comprendre nga mu ne ma en tout cas si man lay nekk daal bu liggéeyee ma ne ko waa kon baax na ñu bàyyi noonu moom mu jëlaat sama portable boo ma dima si saaga waaw ak ay bàjjanam
léegi moom mu ëlbati wax ji woo sama jëkkër ne ko man maa ko woo di ko menacé kooku ñëw di si histoire ak man kon moo tax ma xam ne nag portable baaxul yu bari beneen bi message la ku dëkk suñu koñ koo xamante ne sama doom la daan woowee chéri nekkate moom bàyyi xale bi lay génn moo ko message ne ko ti ma manque beaucoup ba ma ko gisee ma ne ko kii dinaa ko rey parce que kii maa ko ëpp mën ko si koñ bi kër gorom du jur jëkkëram moo ko jàpp si téléphone fixe bi faram moo ko daan woo ki ma lay wax nii léegi goro bi woolu ndaw si ne ko sa jëkkër bu ñëwee dinaa ko wax lii ak lii bi waa ji ñëwee mokk ko waa ji di si xul ak papaam parce que boobu bëggul sëyam ak jabaram tas mais ndaw si boppam moom ay dilam yëpp si téléphone la koy defee ku si bëgg sa say tas li xoolal sa portable jëkkër après sa xol dina na xari mais bu dee nag sëy rek moo tax a jóg te dañoo kumpa bul xool portable bi li jëmti sa kër te bu li jëm te contrôle bi sax ci boppam moo dul yoon parce que nit ki yow moom moo ko jundoo ko jëyoo ko nam la def ba takk la noonu la def ba takk sa moom donc nag yow tegal yàlla rek sa kanam lu ñu ne lu ñëw nga ne noonu la waaye nag de temps en temps ça arrive donc benn du domb la nga ne waaw xaal ma essayé xool boobu nag parce que message boo ko si ba dugg dootoo bàyyi daf lay xëcc da ngay gis benn message nga ne xaal ma seetaat nga gisaat nga ne xaal nga seetaat donc moo lay indi ci ay erreur yow xam nga ne yow li nga def c'est pas normal parce que le fait que nga jël portable jàmbur di ko utiliser wala nga di ko manipuler loo ci gis yaa ko tooñ parce que portable moomu loo ko donc nag boo gisee yow fexeel def loo xam ne peut-être que ni nga xoolaat sa bopp nga ne xëy na peut-être man def naa ay erreur am na loo xam ne waroon naa ko def defuma ko ba sama jëkkër def lii xaal je vais essayer de changer def beneen feem xool ndax itam ndax di nga mën a xëcc sa jëkkër man de dama tong man de wax dëgg yàlla dama tong man do tonguwuma xuluwuma ndax man sama jëkkër ba may takk j'avais 18 ans man moom rek laa xam xaw ma keneen donc nag man du ma jël sama jëkkër séegi moom am ak moom ay doom yi mag ba pare yaa ngi dégg toog war a xaar sama avenir doom yi wala leen yu ñàkk fayda yi ay portable ak jigéen wax naa te ne man bokkuma ci kii boobu man dëgg yàlla lu lay rey ay tool bi ba Feder ba may rey man Feder bi rek ka may rey gel bi nu mu tudd Feder nee na góor ñi dañuy jël seen turu gel yi di def ay numéro immeuble maanaam gel bu nekk fa nga taseeg moom rek su tuddee Aïda nga bind Aïda buntu RFM wala Aïda RFM su fekkee da nga dajeeg moom Sandaga nga bind Aïda Sandaga su fekkee mais am na ñuy jël seen turu gel yi di ci bind bopp ñuy liggéey fii ci kër gi am na ñoo xam ne dañ ci bind Alassane Samba Diop oui ma ku ci am gel bu dëkk Tataguine nag nga bind Tataguine rek astu Tataguine baax na mais am na ñu ci bind am na ci ñoo xam ne personnelu kër gi la ñuy bind de ay bind Alassane 1 Alassane yow ñu lool ñoo ko moom yow doo wax ci biti ci biti non damay wax rek exemple rek am na ñoo xam sooxe am na sama benn waay joo xam ne moom dafa bind ni bi nekkee Océan FM dafa bindoon ci portable bi Mame Less Camara directeur général waaw sama directeur mais su bëggee dem bu bëggee génn day koy wax ndaw si mu woo ko wala man la daan wax wooma soo ma wooyee nee ma Mame Less nee na nga ñëw léegi ko wooyee ne ko Mame Less nee na nga ñëw léegi rek ndooy paana mu woo xam nga bis bu nekk mi ngi moom Mame Less ñooy nekk nee na mam directeur nee na naa ñëw léegi yooyu noonu bari na ci ay feem la rek ci loolu mais jigéen guy say tax a jóg waroo laal sa téléphone borom kër kilifa kenn du laal téléphone am c'est ça le problème kilifa kenn du laal téléphone am kilifa waaw dafa war a def kilifa rek waaw dafa war a def imaginer Ndoye Bane mii ak ay enquête am ki ay duggam ki génnam man benn téléphone bii laa yor benn numéro laa yore waaw su ci sama soxna bëggee nekk di vérifier kan laay waxal ko ma dul wax rek yan li lañ ma yónnee du sonn waaw mais Ndoye jubalal rek wax mais jubal nag di jubal jigéen ñi xooluñ ci loolu de tey jii benn gele la yónnee j'ai besoin de toi rek ñu leen balaa yàgg affaire def ca ndoxaan nga la. léegi bu la yónnee j'ai besoin de toi bu la keneen yónnee j'ai envie de toi. waaw mais nooy def lu mu ciy xool. dalee loolu loolu lu mu ciy xool. mi ngi noonu mais lu mu ciy xool. bañ a xool ca ndoxaan nga koy lijjantee bañ a xool da koy xool. dama ni jigéen da nga koy yar da koy xool. mais Boubacar jigéen dañ koy yar. dafa am loo xam ne. laaj téléphone bu fekkee sa téléphone nëbboo ci dara. waaw dafa am loo xamante ne ji sens interdit la ci doomu aadama gis nga xale yu jigéen ñi seen saag yi dara du ci nekk mais doo ko laal mukk waaw dara du ci nekk du dul dañuy wax ni saagu jigéen kenn du ko laal.
autant saagu jigéen kenn du ko laal autant portable lu jàmbur kenn du ko laal. seen saa gi nag war nañu man moom yàlla dimbale na ba. sama soxna bu téléphone bi doon sonné bay explosé du ko xool. waxuma la sax laal bay wuy de. mais du ko xool. waaw mais loolu mooy yar bu baax. waaw da nga ko ci yar. merci beaucoup téléphone ma waru koo laal téléphone jàmbur. waaw. ni attends jëlal sa saag bi loxo bi nga dugal saagu Ami Ndaw be ndax du ngeen jàppante te woon na boo fa demee loo fay fekk ay communiqué démb ak weccat ak ay paasu seen saag yi moom ticket Dakar dem dikk yooyu nga cay fekk. seen saag seen bakkan mais du ñu ko laal. dëgg la te billaahi tribunal def nañ benn kii boo xam bu ñu la waxee pourcentage yu sëy yi tas ci jógee ci téléphone portable. kenn xamul jar na moytu. yow mii sa téléphone bii. du li ci nekk yëpp ngay nëbb. mais am na ay góor yoo xam ne yéen a ngi seq business. mais bëggoo sax ñun say collègue ñu yëg ko. il faut raison sa soxna. keneen ak keneen noonu. am na wala amul. jeex na. voilà et puis même soxna yi dañuy waxtaan ak seen yaay loo xam ne ñun waruñu koo xam ñoom bëgguñu ñu xam ko seen yaay suñ leen bëggee suñ la bëggee fas fii seen yaay la ñu àndal sa yaay ne la yónnee la message ne la dimanche dañ dem ci suñu paa bi te loolu su ko waa ji gisee dina ne la paa bi ban paa la yéen yaag sa yaay mën ngeen ni kompaloo këpp ci kaani na ku ne yam ci sa téléphone na ku ne yam ci sa téléphone yar leen seen jabar yi bu ñu laal seen téléphone yi Mouhamed sa soxna du laal sa téléphone. déedéet boobu si yow nag. man waaw non man dama koy bàyyeeg moom. même yaayam man su dama ma dee koy woo bàyyeeg sama moom. téléphone. bu ko gisee du ko laal. même man yaayam samay doom man sama téléphone kenn du ko laal. xanaa ñu làqatu sàcc ko waaye man samay doom yi ñooy samay supporter suñ koy laal ñuy yuuxu moom. code bi ci am. sa baaraam ngay teg. ah baaraam. baaraam bi ngay empreinte teg digitale. te su ma dee nelaw boo ko tegee du jàll. waaw te bu ah. léegi non non te gis nga oto nag ba empreinte digitale. non yow la sootam empreinte digitale. ah. te gis nga bu ñu décodé baaraam bi xam nga fu muy mujj. kilifa gu mag sama xarit la moo ma doon nettali nee na portable empreinte bi ngay teg. waaw. mu tëdd di nelaw soxnaam jàpp loxo bi. teg ko ci portable bi ubbeeku. man moo ma doon kilifa du kilifa gu ndaw ci réew téléphone yu du bees ko ndaw ci réew mi de. yoo xam ne bu deret bi circulé wul. téléphone du ubbeeku. léegi nag ku ci bañ koo xamante ne ji boo nelawee dañ ciy teg sa baaraam. da ngay jël bii di ko ci teg. ah mën na ko caa teg di. kon nag ñoo ngi leen di gërëm bu baax. di leen Alsaan sant dégluwul. Alsaan wayaase na. ah waaw oui ma ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant Mohamed. ba altine incha allah góor gi ñu violé. góor gi ñu bëggoon a violé altine ñu denc ko ba altine. waaw incha allah léegi duñu wax ci Youssou Ndour ja bala ñuy tàggu. ah Youssou Ndour dem. samedi nañ heure bu demee si ñu tëye ma ci buntu bi. non bii moom kenn du la tëye bii dañ ko organisé ba mu ne kroj ne kocc. di tëye naan ah. bii nii. ah ah booy yaa ngi ak sa ticket booy. da nga koy échangé ji. waaw. ah ticket yi mënul woon dugg. keroog waaw. da nga koy yóbbu ñu échanger la ko. tey rek ci des cosaan. cosaan lañ koy échanger. da ngay dem cosaan ñu échanger. cosaan fu mu nekk ba booy ndooyi bànneew ticket yi yëpp foo ko jëlee. Youssou. Youssou maa jigéen. ci jour soirée bi ci guddi gi. ay 20h. woo na ma may ma ñetti ticket. ah ouais yii dafa fekkoon ma jënd ko ba pare. waaw. yii dafa fekkoon ma jënd ko ba pare pour sama ay. cosaan nekk sama ay nit ak yooyu. cosaan mi ngi fii Sicap Rue 10. waaw Sicap du mooy boîte ba Youssou Ndour daan tëgg. waaw foofu la waaw foofu. boo demee rek ñu échanger la kon ba dawal gaaw ñu échanger la. waaw man tey amul nag billet de. suba nag. non da ngay samedi jëndi demal jëndi Cices. samedi boobu. demal Cices nga jënd maa nga dem cosaan nga jënd maa nga dem fee demal jëndi aw ma billet moom du wax. xel nangu na ko. bopp Youssou Ndour fay la nga joxaat ko ko. ah waaw waaw. loolu ma xel nangu. ah déet mais nag moom dalaa fay ci li ngay liggéey. waaw lële moom liggéeyam la. waaw les ku ciy bëgg a ñëw da ngay fay. dañ ma jox billet dagg ko à la source. non non defuñu loolu. non non ñaari kii compagnie yi du benn. waaw compagnie du benn. waaw te super étoile la. bii ban. yu office ko ma naan. Youssou Ndour head office. waaw bii ban la. bii groupe Futurs Médias la. mais leen naa la ko wax de. samedi bii dàq de. dama ni. Alsaan dafa tukki. waaw. rétro thème de la semaine samedi rétro. thème de la semaine yi am ci 2015 ba 2016 sax. moom la ñuy am suba rétro. waaw. léegi da nga ko bëgg a rétro moom la ñu sëf ko gaañ yi dem ca Youssou Ndour ñoo ngi koy monté. sëf ko gaañ dem ci Youssou Ndour ga waaw parce que man. da nga koy teg fii dem ci Youssou Ndour ga. damaa demoon un jour quartier général. mais dootuma ko dolli. auditeurs yi dañ ma doon bëgg a rey. dañ ma menacé ba ma tiit li may wax ni c'est sérieux. dëgg la. avant may diggante soy mi ci la bokk. Mouhamed Ndiaye mi ci la bokk. mais auditeurs yoo xam ne xamoo leen sax. ma yow da ngaa yaakaar ne yaa moom émission bi yaa nekk yow ñun nit ñi toog di la xaar ngay dem ay yu kenn xamul di def yeneen émission thème de la semaine rendez-vous la. may jot ay message ci biir plateau bi. gis nga moo tax dootuma ko dolli. ak jooyu xol. waaw boo ko dégloo. waaw ci ngay xamee fi ko sénégalais yi teg. maanaam bu mënul jooy. bëccëg mënuñu koo jooy ci mbooloo. waaw fa lañ koy jooy. ndeysaan léeg-léeg dañ ci dégg yoo xam ne. moo tax soo ngay jàpp ci ci absenté rek am non bul di absenté. moom mii moomu njëkk a mere. dëgg la.
moom mii. dëgg la Alsaan naan ma yow yow Ndoye Bane yow te photo mais qu'est-ce que mais on t'invite dans des plateaux de télévision là et puis après tu laisses l'antenne comme ça. waaw boy maa ngi la koy wax boy Ndoye Bane bu ñu fontoon ne laisse plus l'antenne comme ça. fekk booba man ko dama ne ko directeur mënu ko man say li la metti auditeurs yi réglé nañ ko. waaw message yi ma doon jot su ma la ko gisee da nga naan c'est pas possible. dëgg la boy. Youssou Ndour bu boy bu ma dajeeg yow de. na nga demee beneen boor bi may nekk bu fa ñëw. booy yow samedi. suba boor bi may nekk bu fa ñëw. man mën naa ñëw ci sa boor sax te du ma bul ko yëg. ñëw ci sama boor bul ñëw ci sama boor. non ni may fekkee la mën naa yegg ci yow te du ma ko yëg. non wuy ma Ndoye Bane. waaw xam naa ne ni ngay fekkee la parce que ni ngay feccee da ngay avancé. waaw maa ngi fii ak sa vidéo boo xam ne da ngay fecc di avancé. mbaa woon ko maam jaara non Mohamed. koo xam ne day fecc di avancé mosu nga ko gis. ma génne vidéo bi. ma xool. non vidéo bi bu ma ko génnee il faut ma dugal ko sama page Facebook. non. non Ndoye day fecc di avancé di dem. xanaa nga bloqué ko ba nga xam bu ko kenn mën a ko. kenn télécharge. waaw naa ko ci dugal. jërëjëf merci beaucoup soxna Ami maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Boubacar. mbaa yaa ngi am jàmm. naka yi tey ñu ngi lay siyaare gu wér. dañuy jàll ci publicité jàll ci jalgati xibaar soog a ñëw ak yow ci avisé communiqué yi. incha allah léegi.